ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di ñaan yàlla azza wa jal mu nangul suñu koor te nangul leen seen koor di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi cheikhana cheikh Mouhamadin xafizahullah wa raa ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa ñaan yàlla azza wa jal mu yàggal ko sunu kanam ba lépp lu mu yéene liggéeyal cheikhana Ahmadul Xadim mu liggéey ko ci na mu gën a rafetee te ñu ànd ko ak moom waaye di dolli ñaanal yërmande Sëriñ Moxtaar Jenn mi nga xam ne waxtu wii daana nekk ak ñun di ànd ak ñun ci activités yi ñuy def ñoo ngi ñaan yàlla dolli yërmande ci moom yàlla teg njaboot gi loxo waaye yàlla yéegal ko ca maqaam gën a kawe nuyu tamit nag mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi bu ñu ci tuddee Sëriñ Afiya Mbàkke rek daanaka day yóbbaale yeneen kilifa yëpp macha allah ñu ngi rafetlu teewaayu kilifa yëpp di rafetlu teewaayu itam ndongo ñi ngi jógee ci complexe Maam Awlo ngir ñëw ànd ak ñun jotaay bi ñoo ngi nii toog suñu kanam bàyyi ko ci complexe ba macha allah di ay xale yu jàmbaare ñoo ngi leen di marhaban ahlan wa sahlan ci bërëb bi waaye di sargal mboolem sëriñ daara yi fi teew mboolem azati si fi teew ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek te kenn ku nekk li la yëkkati mooy jëriñu ak fekkee li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi nga xamante ni moom lañu waxtaane war a waxtaan ci koor loolu yàlla na yàlla defal leen ci tuyaabu yu bare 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 waaye di ndokkale itam sunu mbokk yi nga xam ne nag ñoom la ñoo nekk sunu kanam muy caméraman yi ci mel ni waa Tawfekh Production ak ñi nga xam ne ñooy waa DSTV ñoom ñëpp macha allah ñu ngi rafetlu seen liggéey ndax fu suñ kàddu mënul àgg ñoom ñoo ko fay àggale kon loolu liggéey bu rëy rëy la ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa leen tawfeex yu bare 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 macha allah mu mel ni tey ne ko xamee activités yi nga xamante ni yàgg naa am ci bërëb bi te waa daairatu Jaalibatul Maraqib di ko amal ci saa su nekk ànd ci seen njiit muy Sëriñ Modou Diop mi nga xam ne moo jiite daayira boobule kenn ku ne xam na ne weeru koor bu nekk am na ay activités yoo am solo yoo xam ne ñoom lañ koy amal ci bërëb bi ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawféex ba ñu ko tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim waaye àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu mel ni nag tey neen ko xamee tey mooy première jataay bi nga xam ne liggéeyu kuréel gi moom lañu war tàmbali tey te ki nga xam ne mooy sunu gan gu njëkk ak sunu jataay bu njëkk bi ñu war a amal mooy oustaz bi ngeen gis seen kanam moom moo war a waxtaan ak yéen tey incha allahu taala ci thème bu am solo ñu ñaan yàlla azza wa jal suñu moo defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee rek moo amalee ko noonu incha allahu taala xam ngeen ne weeru koor dafay weeru am solo woo xam ne buñ ci duggee rek kenn ku ne war nga góorgóorlu ba balaa weer wee jeex nga mën a marqué ay points yu bare am ay tuyaaba yu bare ci sa denc ko yomal xiyaam nga mën ko jëfandikoo ku ne xam na ne weeru koor yàlla azza wa jal daf ciy ful tuyaaba yëpp kon yow mi nga xam ne yaa toog ci bërëb bi di déglu waxtaan wi na la leer ne fi mu nekk nii sunu borom subhanahu wa taala mu ngi lay bindal ay tuyaaba yu bare ci toog ki nga xam ne moom nga toog ci bërëb bu néegu yàlla bi waaye fas yéene déglu waxtaan wi nga xamante ni moo jëm ci wàllu koor yu ni mel mbokk yi kan moo war a def waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy taataan ci kanam tuuti insha allahu taala ki sama wet moom la ñuy woowee al ustaas Abdul Karim Jaxate al ustaas Abdul Karim Jaxate nag bu ngeen déggee turam moo lay xamal ne bokk na ci famille bu mag ci famille bu am solo famille xam-xam famille bu tedd muy wax Jaxateen te bu ñu la tuddalee ku mel ni sëñ Bay Jaxate wala boog li gën a suy sëñ Babacar Jaxate da nga daal di xam ne kon ci famille bu mag a mag la bokk famille boobu la bokk moom ustaas Abdul Karim Jaxate waaye kan mooy ustaas Abdul Karim Jaxate bala ñu ko jox kàddu gi Abdul Karim Jaxate de fii fi Touba fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee fi la jàngee fi la defee lépp ma ngi juddu ci atum 16 février 1986 tàmbale fii am njàngam al ustaas Abdul Karim Jaxate jàng fii ci ustaas bu siiw
boo xamante ni bu ñu ko tuddee ci Touba ñëpp xam ko muy al oustaz Makura Thiaw moo ko dalal jàng mu jàng foofule ba ci atum 2000 ci la njëkk a am diplôme bi nga xam ne kuy jàng arab diplôme boobu nga njëkk a am muy CFEE di certificat entrée en sixième bi mu fa jógee mu dem ba 2004 mu am beneen diplôme bi ci topp muy BFM amee na ko fii tamit ci benn établissement bu ñuy wax EPIS brevet mu continué ba tam jàngam ba ci 2016 mu am bagam ci la door a am bagam amee ko tamit ba ci fii ci Sénégal ci Université de Dakar foofu la amee bagam waaye bàyyiwul taxul mu bàyyi jàng ba tey continuer ci ay gëstoom ak njàngam ba yàlla dogal 2025 bi ñu génn ci la yàlla dogal ma am licence am kon gëstukat la jàngkat la jàngalekat la Oustaz Abdou Karim Jaxate bi mu jàngee li mu war a jàng lépp soobu na ci mbirum jàng ak jàngale soobu na ci mbirum jàng ak jàngale def ay concours am ba yàlla dogal nag mu ci concours bi nga xamante ni moo war a jàngale ci état yi ci école gouvernement yi yàlla dogal 2012 ci la commencé jàngale ci école yi nga xamante ni ñooy école état yi macha allah muy njàng moo xam ne njàngale mu am solo ndax day jàngale moo xamante ni boo ci nekkee am na ay diplôme lu lay laaj yoo xam ne mooy firndeel ne yow léegi jàngalekat nga Oustaz Abdou Karim yàlla dogal na diplôme yi nga xamante ni mooy firndeel ne jàngalekat na yëpp am na ko bi mu duggee ci njàngale mi mu ngi njëkk a am CEAP benn diplôme bi nga xamante ni day war ne kii jàngalekat la ci école yi nga xamante ni mooy élémentaire yi am na ko ci 2012 bi mu demee ba 2017 ci la amaat tamit benn diplôme bi nga xam ne nag mooy wane ne léegi kii moom capable na ci jàngale ci mbooleem école yi nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi moom mooy kaba mu daal di am diplôme bu lee kon Oustaz Abdou Karim wax dëgg yàlla bu fekkee ci wàllum diplôme yi wane ne moo am na xam-xam am na yëpp ñu war a am ci réew mi ndax fii daanaka boo amee licence moom kawe nga ci njàng niki noonu itam bu fekkante da ngay jàngale boo demee ba am sa kap maanaam jeexal nga nag diplôme boo war a amati amut kap foofu la diplôme yi yem kon ñaar yooyu yëpp moom am na ko mu commencé jàngale ci benn dëkk bu ñuy wax Guet Ardo dëkkub si Adjuma Ba Guet Ardo bokk ci région Louga foofu lañ ko njëkk a affecté muy jàngale foofu mu Oustaz Abdou Karim Jaxate ginnaaw gi jógee na fa ñu indi ko ci benn franco arabe bu ñuy wax daaray Lamp nekk fii ci région Diourbel foofu la nekk nag di fa jàngale ba sunu bésu tey bii ginnaaw gi sax jógee na fa ñu indiwaat ko 2023 ci lañ ko affecté waat ci benn case tout petit bu nekk fii ci Ndulo foofu nag ci la nekk di jàngale fu mu nekk nii mooy kooku loolu mooy jaar-jaaru al Oustaz Abdou Karim Jaxate ci gàttal ay jaar-jaaram sax ëpp na loolu waaye ngir sàmmante waxtu yi moo tax ñu gàttal ko noonu yow ngir gàttal daal ay mbiram borom xam-xam bu mag a mag insha allahu taala bokk ci famille bu mag juddoo Touba yaroo Touba jàngee Touba moom moo war a waxtaan thème bi nga xamante ni mooy asawmu wa ahkaamuhu koor ak ay atteem insha allahu taala moom la ñu war a waxtaanal moom al Oustaz Abdou Karim Jaxate muy thème boo xamante ni kenn ku nekk ci ñun yitte woon na ko ndax dañoo nekk ci période am ku ne ci ñun rek ma ngi yendoo koor kon jaadu na nga xam attey koor ba doo tat bi doo dugg ci loo xamante waru la ba doo wax loo xam ne waru la ba doo def loo xam ne mën naa yàq sa koor te doo ko yëg kon ñu teewlu ko bu baax a baax ñoo ngi nuyu sunu mbokk élèves yi door ñëw léegi nga xam ne ñoo jógee ca fële ca complexe ma olo ba macha allah ñu ngi leen di wax marhaban ahlan di tarxib tamit sunu mbokk yi nga xamante ni al mudir Cheikh Boub ñëw na léegi al oustaz seen Moustapha ñoom ñëpp suñu Cheikh Bousso ñëw nañu ñoo ngi leen di wax marhaban ahlan wa sahlan al oustaz ñu jox la kàddu gi nga dugg ak ñun ci thème bi nga xamante ni moom la ñuy xaar yàlla na yàlla defal la tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen baalu àq. nuyoo bi nga xam ne moom lañu borom bi sant ñu nuyonte ko mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu mbooleem ñi teew ci jataay bi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala weer bi nga xam ne moom la ñu dugg tamit weeru koor ñu dugg ci ak jàmm, woor ko ak jàmm, waaye ñu mottali ko ak jàmm. te borom bi li mu ci diggee yàlla nañu ko jëfloo, ñu ko jëfee ba noppi yàlla nañu ko fay gën ngaa rafetu fay. ñoo nuyu mboolem ñuy fekk ci barab bu tedd bii te mooy néegu borom bi subhaanahu wa taala. di nuyu Oustaz Babacar ci kàddu yu am solo yi mu doon jiitalee. di nuyu ñu fekk ñëpp Oustaz Mourtada Diagne al mudir Oustaz Cheikh Mboup léegi ak al imam ñu ngi ak ñëpp rek teg ko seen loxo njot ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy saytu barab bi ak di ko taxaw. waaye di yokk di ñaanal nga xam ne moo jëmbat lu màgg lii liggéey bu rëy bii Sëriñ Maxtaar Jenn, borom bi subhaanahu wa taala dolli ko foofu mu nekk yërmandeem ak njéggalam, dolli ko xéewal yu bare bare bari ba lii mu bàyyi ginnaaw nga xam ne day dugg ci jëf yi nga xam ne du dagg, yàlla na ko fa tiyaaba ji di ko fa fekk ci bépp araf buñ jàng ci daara ji ak ci école bi, ak bépp ràkk bu ñu julli ci jumaa ji, ak lépp luñ def ginnaawam yàlla ko borom bi fay ko sàmbal ko njabootam ginnaawam, tënk leen ci ak njub te yàggal leen fi. bu ko defee thème bi ñu war a waxtaanee tey sas duñu na ko mooy as-sawmu wa ahkaamuhu, muy koor ak i àtteem. xam naa dañuy jukki rek lenn ci li fi xaj ndax waxtu wi du xajoo lépp xam naa. koor ak i àtteem dañ koo bëgg tënk ci ay tomb te luñ ci waxtu mais daañu jéem a xam lan mooy koor ak yan façon koor ñoo am, ak ban njariñ moo nekk ci yan njariñ bokk moo nekk ci koor yoon bi ko yàlla yoonal. daañu waxtaanee ngëneel yi nekk ci koor, dinañu waxtaanee insha allahu sarti koor, wax yi ci koor, waxtaanee ay farataam ci sunnaam, waaye waxtaanee yi nga xam ne sib nañ ko ci koor, waxtaanee yi yàqu koor. mujjee nag ci tomb bu am solo muy koor bu yàqoo ana yan moo cay tege ci àtte. kon loolu suñ kem kàttan tomb bu njëkk bi muy koor mooy lan. koor ak jaamu yàlla la gu màgg goo xam ne bokk na ci ponk yi téye islaam bu doon ab tabax la da nga daan ay poto ko téye. poto yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne nañu juróomi ponk la. ponk yooyu nag ci la koor bokk. kon koor xamle as-sawmu boo ko doon xamle lan lay tekki ci waxiinu arab mooy ak jàpp rek, ak jàpp maanaam téye sa bopp daal. boo waxoon ne sumtu an kada wa kada mooy man daal téye naa saa bopp ci nangam ak nangam. gis ci nahdu qadaa il xaaj sëriñ bi sa tàmbaliment ba am na bayit yum forotal wa kullu man saama an irrasaili fa innahu yuftiru bil fadaili. saama an irrasaili loolu téye sa bopp ci ay caay-caay. kon foofu duñ ko firee maanaam bi ko sharia jàppee dañ koy firee maanaam bi ko waa luxa di firee yaani maanaam bi nga xam ne moom la ko ñiy gëstoo ko seet ci baati arab yi duñ ko firee te mooy ak jàpp. borom bi day wax ci sóoratu Maryam
inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma bu ne dama nisara sawman foofu du fi woor waaye mooy jàpp téye sa bopp daal du ma wax tey dama fas yéene téye sa bopp kon koor ci baat yi dafa am ay jëfandikukaay yu wuutee dañ naan la baat boo xam ne niñ koy déggee ci langue arabe bi nga xam ne ci la diine wàcc ak islam moom ni mu ko déggee moom loolu jàngkat yi xam nañ ko bu baax a baax ci mbirum usulul fiqh yi bayna al xaqiqati wal majaaz ñu tuddee xaqiqa lugawiya ak xaqiqa sharciya kon as-sawmu xaqiqa sharciya la mooy sariya moo ko tuddee loolu waaye sariya yi ñëw fekkoon na ko ñu wutal ko aw tur bu ko arab yi mësaa wax tur woowu li ci jublu mooy jàpp mooy téye sa bopp kon gis nga ne am na relation bu dëgër bu am ci diggante baat bi fi ko sariya fekk ak moom ni mu ko tuddee kon bu dee jàpp bu ñëwee fii ci sariya nag koor mooy lan koor mooy téye sa bopp ci ñaari bànneex yi bànneexu biir ak bànneexu awra bànneexu pëy doomu aadama day téye biiram ci lekk ak naan ak sëy jotee moo tax ñu naan ñaari bànneex yooyu bis bu mat sëkk li tàmbalee ci fenku fajar ga ba ca soog jant ba waaye lu am solo mooy mu yéene sa jaamu boroomam kon noonu lañ koy xamlee kon su bàyyi woon lekk bàyyi naan bàyyi lépp lu yàqu koor ca fajar ga ba ca jant ba so waaye amutug yéene man damay faral di wax ne am grève de la faim ak woor li leen wutale mooy yéene man damay grève de la faim laaj samay droit xëy lekkul naanul waaye dama na ba ngoon te lekkul naanul ak ki xëy yéene jaamu borom bi woor loolu li leen wutale mooy yéene te loolu am solo dañ ci egsi insha allah kon koor mooy jaamu yàlla boobu nga xam ne dañuy bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp lu yàqu koor tàmbalee ca fekk fajar ga ba ca soog jant ba waaye yéene caa jaamu borom bi subhanahu wa taala moom koor moomu am na ay xeet am na yooyu farata la am na yoo xam ne ay naafila la am na ay coobareew koori farata yi ramadaan mii ñuy waxtaanee bokk na ci mu weer wi ñu tuddee ramadaan bokk na ci kafaara ramadaan wala kafaara ak yeneen bokk na ci it nisër mooy nga nisëra nga warlul sa bopp loo xam ne àtteeb cosaanam nekkutoon lu war ci yow loolu mooy man day nisër naa wooral bon bi ñetti fan masal boo xasee ba nisër ko rek day mujj nekk warugar ci yow wala yuufu nuduurahu saa boo nisëragul kooru naafila du dara ci yow lu luñ sopp la lu baax la waaye boo xasee ba nisër ko rek war masal gi moom léegi day nekk warugar ak fay koor gu war kon koor yooyu yëpp ay xeeti koor la waaye koor gi ñu tàntee ñun mooy bi ñu tuddee ramadaan moomu muy koor borom bi da koo farataal ci jullit ñi waaye ngir ay xikam ay njariñ yu baree bari yoo xam ne nu ko jàpp waaye dañ ci tudd tuuti bokk na ci njariñ yi koor jaamu yàlla bu màgg la boo xam ne ab jumtukaay la bu lay mën a dimbale ba nga mën a am lu ñu tuddee taqwallah bokk na kon ci njariñi koor yi moo jumtukaay la bu lay dimbale pour nga mën a am ak ragal yàlla ndax borom bi subhanahu wa taala daa wax ne la'allakum tattaquun bi muy daaneel aaya ba kon li ñuy jubluwaayu sariya ci koor gi bokk na ci ragal yàlla daa mu ñu tuddee maqasidu shariati al islamiya muy tom bu am solo ci dirasaat islamiya sariya daa am yoo xam ne bu koy farataal danaan jubluwaay bi nangam ne léeg-léeg borom bi tudd ko ci aaya ba léeg-léeg yonent bi tudd ko léeg-léeg borom bi bàyyi ci noonu boobaa dañ ko tuddee taxabut loo xam ne yàlla waxuñu lan la ci jublu waaye léeg-léeg mu tudd ko koor nag mu yàlla da koo tudd dane la'allakum tattaquun te ragal yàlla
buñ naan maqaamaatu diin ragal yàlla bokk na yi ci gën a kawe ginnaaw iman ginnaaw gëm yàlla maqaamay diine yi boo ay maqaama la ay escalier la ay daraja la yi ci gën a kawe ginnaaw gëm yàlla ragal yàlla la kon jaamu yàlla gi di koor dañ ciy jëlee ak ragal yàlla borom bi wax na ci lu baree bari njariñal ragal yàlla wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dim lahu ajra ku ragal yàlla ñu faral la see bàkkaar may la tiyaaba ju baree bari wax na ko ragal yàlla borom bi yombalal la say mbir loo dugg ba mu jafe borom bi may la ab génnuwaay bu rafet kon ragal yàlla lenn la ci li muy jàngale ci koor ndax yow boo wooree beru nga mën naa am fu kenn nekkul moon ngaa naan moon ngaa lekk gën fomp sa gémmiñ def yëfi looyeen boo génnee daan ne damaa wër na ñëpp raaxaloog nit ñi di laaj say àq waaye ragal yàlla mi ngi lay gis moo tax lépp koo naanu loolu nag boo waree da nga ko yóbbaale boo waree mu nekk li ko doon jàngee ci koor gi koor ab école la école jikko la école boo xam ne ndongo ya fay dugg muy ñun jullit ñi woor daf ñuy yar ci jikko luñ tuddee makaarimul axlaaq jikkoy rafet yépp boo boolee rek lu ñu tuddee makaarimul axlaaq koor moo koy jàngale daf ñuy tàggat ndiirub fanweeri fan wala ñaar fan ak juróom-ñeent buñ ca génnee ñu ngànnaayoo mboolem jikko ju baax daf ñu jàngal liñ tuddee maîtriser sa bakkan xam nga bakkan doomu aadama ku bari solo la lu bari moo ko koy digal ci ay yàqu-yàqu xiif nga mar nga bëgg ngaa dem ci yu bànneex yi nga xam ne dagan na la ñu ne la da ngaa woor kon loolu mooy maîtriser sa bakkan loolu koor da la koy jàngal bu ëllëgee suñu waree nga mën a continuer mën a téye sa bakkan du càgg ne loo bëgg rek da nga ko war a jot koor daf ñuy dimbale ci xeex ak bànneex koor daf ñuy dimbale ci xeex ak seytaane ndax lim bañ moom la ñuy def koor daf ñuy dimbale ci joxe ak maye ak dimbalante te yàlla tax kon école la boo xam ne kon ku ci génn mu ngi lay tàggat ci makaarimul axlaaq bokk na ci njariñ yi nekk ci koor mu day sellal ab bakkan day sellal ak ruux da koy laabal day laabal sag ruux ndax sooy woor day tax sag ruux laab te it day noppal li ñu tuddee al jihaasul hadmi muy machine bi nga xam ne moo yore wàllu reesal ci doomu aadama yàlla dañu ko defal ñun ñëpp boo lekkee moo la koy reesalal ko machine boobu dafa soxla wala léeg mu noppalu 11 mois yëpp mi ngi lekk di naan maanaam dafa nekk baynal al imtilaa wa tafriix maanaam day feesal ak di vider di maanaam di remplir di vider léegi nag bu nee ba koor ñëw nag dina xaw a noppalu tuuti loolu dina ko yokku cawarte soo waree yaram gu ma dugg boo xam ne fan yi ma toog nii nekku ma ca la ma nekkoon loolu dina ma noppal ndax liggéeykat yépp sax dañuy am weer woo xam ne dañ cay noppalu ne ñu ne diw dafa dem conseil moom it dafa soxla woo loolu koor bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg nga xam ne borom bi da koy fay lu tax borom xam ne nee nañu koor dafa taxaw ci ak muñ daa am ak muñ lépp a muñ la koor lépp a muñ la am nañu xayma ci ne ñeenti muñ mi ngi ci topp yàlla gi ngay topp yàlla muy koor gi muñ ci mooy yàlla mooy ne woor ba pare def lu naqar yàlla loolu nga muñ ko muñ ci bànneex yi ndax téye nga sa bopp ci bànneex yëpp waaye muñ ci dogalub yàlla muy li mu dogal ci yow nga war a woor nga nangul ko woor te borom bi moo ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab ëllëgee suy fay muñkat yi du ko natt da koy jóor noonu rek tiyaaba ju baree bari la moo tax koor lépp a muñ la ku mënta muñ du mën a woor bokk na ci koor li muy jàngal ab jullit mooy al amaana loolu la ko koor di jàngal maanaam ku am kóolute koo xam ne li ko borom bi dénk mu def na ko te waru ko ci loolu da nga koy jàng ba bu ñu waree
buñ la joxee amaana responsabilité ku la liggéeyloo ab liggéey wala mu jàngaloo la ay doomam wala mu am lu la sant daal mu teew ak mu bañ fee nekk nga xam ne lii kat amaana la bu mu teg sama loxo ma sàmmal ko ba joxaat ko ci joxin yu gën a rafet loolu koor daf koy jàngale ndax kum neexoon nga beru li ma waxoon léegi naan wala nga defee waaye bàyyi nga xel ne li amaana la koor daf ñuy jàngal bàyyi xel yàlla muraqabatullah ngay fuglu borom bi subhanahu wa taala ndax yaa ngi yëg ne moom mi ngi lay gis moo tax yow lekkoo fii naanoo kon loolu it daf lay jàngal ci soo waree ci lu nëbboog lu feeñ ngay bàyyi xel ne yàlla moom mi ngi lay gis moom dafay jàngal doomu aadama bi liñ tuddee discipline ci lekk ak ci naan am na ñooñ bu ñuy lekk duñ xam suur bu ñuy naan duñ xam màndi bu ñuy nelaw duñ xam yeewu suñu bay jaxate waxoon ne bakkan bi suy bu dee lekk soo ko téyewul du bàyyi buy nelaw boo ko yeewul du yeewu buy naan boo ko téyewul du bàyyi waaye noonu la loolu nag koor léegi ci la ñu jàngee ne bu ñu lekkee ba heure sàngam dañuy bàyyi léegi dinaa bëggaat waaye warumaa lekkaat naa bàyyi ba sàngam ci lay commencé lekkaat loolu lañ tuddee discipline ci ni ngay lekk ak ni ngay naanee loolu nag da nga koy yóbbaale ba soo waree tamit nga am discipline ci lekk ak ci naan bañ a def lu la romb rek nga jàpp ne war nga caa mën a xéewlu koor secret la diggante borom bi ak kub jaamam yàlla kese moo xam lan mooy dëgg-dëgg koor moo jaamam bi moom digganteem ak jaamam bi ñoom yàlla rek ko xam bokk na ci njariñ yi nekk ci koor mooy koor dafay sellal am xel pour mu mën a xalaat mën a teewlu bu baax a baax a baax kon yii lenn la ci tënk ci njariñ yi nekk ci koor mënees koo lim waaye ñu tënk ci yooyu tomb ci topp mooy ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci koor jaamu yàlla gu màgg la goo xam ne aji woor ji da jëlee ay ngëneel yu baree bare bokk na ci koor da koy fegal safara da koy fegal aw ñaawteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne as-sawmu junnatun yastajinnu biha al-abdu min an-naar koor day taxawaayu ab pakk ab défense ab baaraas boo xam ne day làq jaam bi ci safara xam ne jaam bi bii woor koor da koy tee dem safara bu dee woor na mu ko war a wooree koor tamit day damm bànneex day yar bakkan bokk na ci ay ngëneelam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax ak waxambaane yi nga xam ne leen santoon ñu samp kër ñu denc soxna ba mu ko waxee dana képp koo xam ne dem nga ba mënoo ya ca war na ngay woor ndax koor dafay day fekk ay bànneex day tax doo tàbbi ci lu wërta tàbbi koor yi yoon wu jëm àjjana la boobu yoon la ci yoon yi jëm àjjana képp ku bëgg dem àjjana koor bokk na ci ay yoonam bokk na ci ay buntam jëlee nañ ci abi umaama radiyallahu anhu wax ne moom moo wax yonent bi ne ko murni bi amrin yanfa'uni llahu bihi moo wax yonent bi ne ko digal ma loolu bu ma ko defee yàlla dina ma ci jariñ yonent bi ne ko alayka bi sawm fa innahu la misla lahu yonent bi ne ko deel woor koor amul moroom del dëkkee di woor daal ndax woor moom bu leen ngaa bëgg la jariñ àdduna ak alaxira rek del dëkkee di woor moom abi umaama kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamale na ne koor dafay jegale nit ki ci yàlla waaye daf koy sorile safara waaye daf koy dugal àjjana bokk ni ci ngëneelu koor yonent bi xamal nañu ne àjjana am na bunt bu fa nekk bunt boo xam ne ñi woor képp la ko yàlla jagleel ñoom rek ñoo fay dugg buñ fa duggee ba noppi yàlla da koy tëj keneen du fa duggaat ci xadis boo xam ne Sahl ibn Saad moo ko nettali yonent bi ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaanu yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayruhum yuqaalu ayna saaimuun fa yaquumuun laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa ida daxalu uxliqa fa lam yadxul minhu ahad yonent bi nee na àjjana am na bunt bu tudd rayyaan way woor ñi kese ñoo fay dugg yowmal qiyaama yàlla dafay laajte bu ñu waxee ne ana woorkat yi ñu ne ñoo ngi nii
ñoo ngi nii ñu ne ñëw leen dugg nee na bu ñu duggee da koy tëj kenn du fa duggaat ku dul ñoom kenn du fa duggaat ku dul ñoom loolu demkati màggal yeeg programme yi xam na loolu lu am solo la léeg-léeg nga dem ci bërëb boo xam ne fépp a neex waaye am na saal bu ñu fa waajal waajtaay woo xam ne teraanga yi bari na lool bu ñëwee ñu ne ana ñoom nangam ñu ne ñoo ngi nii ñu ne bisimilah ñëw leen daal tëj daal ni yéen dem leen fee ngeen dem ca baas ba baas ba baax na waaye foofu ci biir foofu teraanga yu bari fekk teraanga yu bari fa nekk moo tax loolu dem kati màggal yi dinañ xam loolu ñëw na tamit ci xadiis yonent bi ne koor ëllëg yawmal xiyaam dafay ràmm moom alquraanul karim kon kuy woor war a jàng alquraanul karim boole ci nag ëllëg yawmal xiyaam borom bi dina la fa suturaal bu baax a baax a baax ndax koor day wax borom bi kii day maa ko tere woon a lekk maa ko tere woon naan kon tinuma ci moom yàlla daal di koy rab te alxuraan daan ne kii day maa ko tere woon nelaw guddi man la daan jullee yàlla tinuma ci yàlla alxuraan yàlla daal di koy jéggal sayyiduna Abu Hurayra radiyallahu anhu nettal na xadis boo xam ne yonent bi dama wax ne man saama ramadaana imaanu wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi képp ku woor weeru koor teg ko ci gëm ne farata yàlla jooy def nii la waaye ngir sàkku ci ab tiyaaba borom bi dina la jéggal mboolem bàkkaar boo defoon bokk na ci ngëneel yi ba tey xetu gémmiñu aji woor ji nga xam ne xëy na ba ngoon lekkul gémmiñ gi xaw naa soppiku xet googu moo dàqal yàlla xetu misk parfum misk xet googu lu neex la fa yàlla loolu day wone màggaay ak rëyaayu jaamu yàlla gi nekk muy koor yonent bi nee na la xaluufu fammi saa'imi atyabu inda allahi min riixil misk xet gi bàyyi koo ci gémmiñu aji woor ji moo gën a neex ci xetu misk parfum misk borom bi subhaanahu wa taala xam naa mën nañoo doy loolu bari na waaye tom bi ci topp mooy jëmmi koor moom farata la faratay jëmm la kon booy laaj àtteem ñu la farata la bokk na ci ponki islaam yi borom bi moo ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun kon borom bi nee na farataal naa ci yéen koor mel ne waroon naa mënoon naa diis ba yonent bi gàddaay ba ca atum ñaareel ma bi aaya bi wàccee ba xawoon naa diis waaye ci aaya bi borom bi dafay defaale ci biir aaya bi loo xam ne borom xoxoom bi dañ naan lii tasliya mooy gën nga koy sant dara mu ne loolu ndax dinaa ko mën nga ne ko ah kay ndax ñoom diw defoon nañ ko mu ne kutiba alaykum siyaamu ñu ne ndax dinañ ko mën mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum kon comme que am na ñu ko defoon rek mën naa am ñun dinañ ko mën waaye doonte nag façon bi bokkutoon ndax ñañ ko farataanu bu njëkk daawuñu woor aw weer comme nii dañ daan woor ay fan rek waaye comme que daal woor daana am rek kon ñun war nañ koo mën mu waxaale ñu njëriñ ci biir ne la'allakum tattaqun wax naa ko léegi xadiisu ibnu Umar ci riwaaya am na wax ne Abu Hurayra la waaye nas bi benn la wuute gi mooy jiital baat ak mujjee baat xadiis boobu siiw na bu niyal islaamu ala xams bu dee bu Abu Hurayra wa sawmi ramadaana wa xajjil bayt bu dee bu ibnu Umar wa xajjil bayt wa sawmi ramadaan waaye ñaari xadiis yi ñaari riwaaya yi benn lañ te mooy islaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk seede ne yàlla kenn la yónnte bi moom yàllaa ko yónni taxawal julli natt asaka woor weeru koor wii ak dem Makka juróom yi kon loolu mooy àtte koor muy warugar la woo xam ne borom bi da koo teg ci mbooleem jullit bi bu dee ay sartam mën nga koo def ñetti xaaj wax sart yoo xam ne day tax koor war la ak sart yoo xam ne day tax koor gi wér ak weneen wàll woo xam ne am na wàllu war am na wàllu wér
téere yu njëkk ñoom dañ daan dañu wax ñaar dong la sart yi tax koor gi war la ak sart yi tax koor gi wér waaye téere yu mujj yi ñoom ñoo koy def ñett naan yoo xam ne day tax koor gi war la dong yi tax koor gi wér dong ak yi nga xam ne am na ak wet ci war am na ak wet ci wér yi tax koor gi war la dong mu ngi cee lim ñett sart te mooy nekk mukallaf nag ci mazhab bi mooy imam Malik bi am na ñu ne fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñett waaye wax gën a wér mooy fukk ak juróom-ñett daal ku ko am ci at wala nga am lu ñu tuddee alaamaatu taklif sax ay karaw wala karawu sikkim gis baax tollu diggante bu dee jigéen yooyu yëpp ay mandargay nekk mukallaf la koor gi day nekk ci yow waru gar boo ko deful da ngay am bàkkaar loolu may wax kon ni mu waree si waajur noonu la waree boo ko deful da ngay am bàkkaar waaye foofu am naa gu wuutee ndax xale des na ko digal kooram déet bu dee mazhab bi moom li ñu sukkandiku ci mazhab Imam Malik mooy xale des na ko digal koor foofu ñoom dañ fee wuuteeg alxanafiya alshaafiiya ak alxanaabila ñetti mazhab yi ñoom dañ naan sopp nañu ñu digal xale muy woor ñoom dañ koo xiyaas ci julli te bu amee juróom-ñaari at nañ ko digal fukki at nañ koy bàccal yonent bi ne muru awlaadakum bis salaati li 7 sinina wadribuhum fi 10 waaye dóor yi du nekk dóor yu metti kon bu dee ñun maalikee yi ñoom doonte du maalikee yi yëpp nag ndax ibnul Majisuun kàngam la ci mazhab bi te moom nee na xale waris na koo sant muy woor bal sax xale bu mënee woor te wóorul moom daa gis ne xale boobu daa war a fay yooyu fan moom gis-gisu ni ibnul Majisuun mazhab bi moom daa wax ne xale dee su ko sant muy woor bu dee da ngay topp rek ñett ñi ci des ñoom dañ koy sant muy woor boobu muy Shaafi'iya Xanaabila ak Xanafiya bokk na ci sartum ñaareelam mooy ak mooy al qudra da ngay mën a woor koo xam ne da ngaa tëlee woor kooku du woor tële gi nag mën naa nekk xaqiqa mën naa nekk xukkum tëleeg xaqiqa mooy tëleeg dëgg-dëgg lu mel ne ku feebar dafa tële dëgg-dëgg tëleeb àtte mooy kuy nàmpal xam nga kuy nàmpal moom moom tëlewul jëmm ji tëlewul waaye daan lu ma àndal moo tax ñaan ko tëleeg àtte kenn nag moom dafa tële dëgg-dëgg tële mooy moom dafa tëdd tawat mënees nga cee boole it ku ñu forcé ku ñu forcé woon ne ko boo fi wooree deen la nàngam kooku al mukra moom mën nga koo boole ci ñi nga xam ne dañoo tëddee ñetteel bi mooy ak teew kon kuy tukki boo xam ne dagan naa wàññee mat na doxu wàññi kooku koor waru ko donte su waree baax na rek ndax wa an tasuumu xayrun lakum bu ngeen wooroon moo gën waaye tukki dafa ami coono jamono bu ko yónte bi wax nag jamono jooju tukki jafe woon na lool daa am ci jamonoom ab arab yi bu woor ñu koy teg ci am mbaam muy daanu di langal ay loxoom ak i tànkam ñu ne lii lu mu doon ñu ne kii kat daa woor yónte bi daan ne laysa minal birri as-siyaamu fi safar bu dee daal nii dañuy wooree moom di langaameedu ci am mbaam say loxo di kii ñu lay ngay daanu bu dee lii bokkul ci mbaax waaye rek dafa am contexte bu mu ko waxee woon bu dee jamono jii nag ngay dem Dakar dugg ci biis bu sedd guyu tubaarkàlla foofu yaakaar naa xanaa wa an tasuumu xayrun lakum mooy moom moo gën dog bi moo war a xam ne naan su ko neexee mën naa ko war ndax ruxsa la ndax bu ñu tuddee ruxsatu wal asima ci usulul fiqh yi mooy ruxsa la te asima mi ngi ci wetam te mooy wooral kon boobaa ruxsa bi asima moom moo ko war a jiitu sart yi tax koor gi wér mooy ab jullit faaw nga nekkub jullit ab yëfat su wooroon koor gi baaxul ak donte war na ko nag moom ndax xitaabu shar'i ñépp la yàlla waxal waaye moom daa am la war a jiitu mooy mu tudd ñaari baati seede yi ñaareel ba mooy jamono ju compatible ak koor mooy jamono ju nangu koor te jamono ji nangu koor mi ngi tàmbalee ci fenku fajar ba ci sowuk jant fi ne ku bëggoon a wóor nii di wóor guddi noonu koor googu lu ñu ko jàppee woor naan zaman qaabil li sawmi waaye boo jëloon zaman boo xam ne xayru qaabil li sawmi nga bëgg faa woor waa loolu des ko jàppee ko ki nekk ci ngàntal jigéen
jamono jooju dëppwut ak koor wala fani feet yi iidul fitri ak iidul adha tabaski korite yooyu it kenn du ko woor faaw nga amum xel ku am wéradi xel wala ku kiris ku xëm kooku bu dee ba weer way ba fajar gi bi muy sax fekk na ko mu kiris ànd ak fajar gi wala mu ànd ak fajar gi kiris boobaa dañ naan bis boobu waru ko te du ko fay su fekkee fajar tuuti nag ba pare daal di kiris boobu nag moom fekk na waru bis boobu lay fay bokk na ci sart yi tax koor gi wér te war nga xam ne moom ci ñaari côté yépp da cee am muy am xel ku amutum xel soo koor warul la te boo ko defee baaxul seet ci dereeti wasin ak dereeti mbërëg ku jigéen ju nekk ci ngànt koor waru ko te boo ko defee baaxul dugg waxtu koor mënuñu koo def te weer yu feeñul ku demoon ba ca 15 Saabaan nga naan maa ngi war Ramadan boobaa warul la te boo ko defee baaxul ndax faaw ñu ne weer yi feeñ na kon yii ñetti sart yi moom boo xoolee ci côté da yore ak wér beneen côté bi yore ak war bokk na yi sopp ci koor mooy ñu bari ci jàng alquranul karim ndax weeru alquranul karim la shahru ramadan alladi unsila fihi alquran bëgg nañ ci tamit dundal guddi yi ci xiyaam guddi yi ñu koy naafila man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaba bi nee na tax weeru koor di ko naafila def ko ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba yàlla jëgal la say baax bokk na it liñ ci sopp mooy al i'tikaaf fukki fan yu mujj yaa ci gën a baax fukki fan yu mujj ya gën gaa néew ba ci ko guddi la gën gaa bari fukki fan sayyidatuna Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan li i'tikaaf fukki fan yu mujj ya kaana ya'takifu al-ashra al-awaaxira min ramadana xataa tawaffaahu Allah loolu la Aysa tettali ne yonent bi fukki mujj yëpp da ko daan li i'tikaaf ba yàlla jëlee ko fi summa i'takafa min ba'dihi aswaaju ginnaaw ba mu fi jógee ay soxnaam daal di li i'tikaaf ñoom it i'tikaaf nag jaamu yàlla bu xaw a tumbaranke la waaye ku ci bëgg a xam defin yooyu rek ñëw ci al imam mu leeral bokk na ci sopp ci koor muy bari ay saraxe bari looy saraxe ak noo mën a tuddee sarax ba moom addiyee nga ko tuddee saraxe bi mën a doon rek siyaar ji sa sëriñ ak lu ko foo ko mën a tuddee rek waaye daal joxe ndogu ndax nit boo ko joxee mu dog yàlla bindal la tiyaabay kooram te du wàññi ca tiyaabay kooram dara yàlla ci bari leem dina la jox tiyaaba ju toll ne waa ji te moom du laal ci yëfam dara faratay koor mbokk yi mën nañ cee jàpp ñaar bi ci njëkk mooy yéene doon naa ko junj léegi jëf joo gis yéene da caa am solo ndax yéene mooy tàqale diggante ibaada ak aada mooy ak jaamu yàlla ak aada yéene it mooy tàqale jaamu yàlla yi bu ci nekk ban la yéene moo leen di tàqale sartu yéene nag mooy ci bu dee koor sartu bi yéene mooy nga def ko ci guddi gi waxtu yéene mooy bu jant bi soxee ba fajar di fenk diggante boobu foofu yéene baax na jëlee nañ ci sayyidatuna Xafsa radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yubayyiti siyaam min al-layli fala siyaama la Xafsa ne yonent bi nee na ku fanaanoowul yéene ci koor amul koor loolu nag bu dee fii tamit ci mazhab bi ñoom dañ naan moo xam kooru farata la wala kooru naafila la koor gu mën a doon daal da ngay yéene doo koo mën a woor benn yéene doy na sëkk mooy démb ba ñuy ku yéene woon wenn yéene laafaale ci koor gépp wenn yéene boobu doy na ko mën na koo yóbbu ba weer wi jeex waaye sopp nañu rek sa guddi mu yeesal ko loolu ak soppeel rek la bu fekkee nag yéene gi dafa dagg dafa feebaroon wala mu am ngànt ba dikkaat waaw mënta ñàkk yeesalaat yéene ji bu fekkee dafa am ngànt loo xam ne doonte ngànt la waaye su wooroon teewul kooram baax boobu it na yeesalaat yéene maanaam dafa waroon a tukki xam nga kuy tukki loolu ruxsa la mën ngaa dog sa koor
waaye yow da ngaa bëgg a woor doo waaye da ngay yéene waat da ngay yeesalaat ne kat am naa ruxsa waaye teewul man bu ma xëyee damay woor ñaareelu farataam mooy bàyyi lépp lu yàqu ko moo xam ci lekk la wala ci naan la wala ci sëy la wala ci yu baree bari di ko tudd ci kanam insha allah Cheikh Xadim radiyallahu anhu da koo tënk ci faratay koor ci jàngaleem mu gàtt mu rafet moomu siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayyibaat koor am na ñaari farata yéene ak bàyyi lépp lu yàqu koor bu dee ay sunna bi ci njëkk mooy gaaw a dog sunna su neex la waaye gaaw a dog gi nag jubluwuñ ci rek ak yàkkamti waaye ginnaaw bu la leeree ne jant bi sono bala ngaa julli it moo gën bala ngaa julli nga dog bala ngaa julli nga dog sa koor ndax dañuy ragal xel mi buy aju ci ndogu li mën naam doo mën a teew lu julli gi waaw xel mën ta jàpp ñaar maa ja'ala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi te yonent bi daa waxoon ne ida qadima al ashaa'u fabda'u bihi qabla an tusallu salaata al maghrib wala tuajjilu an ashaa'ikum wala an ashaa'ikum naam ci riwaaya boobu yonent bi daa waxoon ne saa bu reer bi teewee jamono yooyu ñoom dañ daan teel reer saa bu reer teewee timis teew njëkkalee na reer bu leen reer ba noppi doog a julli timis te bu leen reer ba tax ngeen di parax seenub reer leen waaye rek foofu li fi ma ci leeral mooy bu dee lekk yoo xam ne taxu koo am solo lekk yoo xam ne mën ngaa lekk gaaw dem julli waaye bu dee rek lekk boo xam ne day jël temps moom boobaa moom timis dafa gaaw a jeex lekk yu ndaw rek daal di dem julli foofu kon dañ fiy tën bii mbokki soxna yi léeg-léeg dog jot ñuy wër kër gi fu nekk ñu dugg fa ak mbaax la wala bëgg a defar lu baax waaye gënoon daal bala ñoo di wër a ko indi lu nekk ñu indi ko ñu dog ba pare buñ dogee mën nañoo continuer seenu dox bu leen neexee waaye jaay ko séef loolu borom bi bu la diggalee ba la yemal fi ma la yemloo loo def lu dul yem fi ma la yemloo rek loolu ak ëppal la ci ndigal la moo tax saa bu dog jotee ñu dog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yasaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitra nit ñi duñ dañ di nekk ci ak mbaax fi ñu ngi gaaw a dog sopp nañ ci kuy dog mu dogee tàndarma yu tooy te mu nekk yu tóol ñetti tàndarma wala juróom-ñaar bu dee amu ko mu guux ay ndox ay guuxi ndox bokk na ci sunnay koor ba tey yéex a xëdd gi it bëgg nañ nga xaw koo yeexe ba mu xaw a jegee waxtu jàpp wa lool Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu xadis bi ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka Anas nee na yonent bi daa wax ne xëdd leen ndax xëdd barkee ngi ci kon ñàkk xëdd ngir ay nelaw wala ngir damaa taaye yeewu barke bu rëy romb na ndax yonent bi moo ko wax te du waxantu su ne xëdd leen xëdd barke nga ci kon xëdd gi barke bu rëy mi ngi ci Sayd ibnu Saabit radiyallahu anhu daa wax ne am na bis ma xëddandoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu xëddee ba noppi rek yonent bi daa jug daal di dem daal di julli ji ñu ne ko diggante xëdd ga ak nodd ga ñaataa ca dox Sayd ibnu Saabit daan ne lu tolloog juróom fukki aaya boo doon jàng juróom fukki aaya looloo fa dox borom xoxom yi doon firi xadis bii dañuy wax ne aaya yoo xam ne guddul ba ëpp gàttul ba ëpp aaya ju digg doomu nañ ko ci xayma ku nekk ak say xayma fii ci Sénégal nag Sëriñ Mbàkke Buso al alimul allaama moom da koo xayma ci 8 ba 12 minutes boo xoolee Sëriñ Mbàkke Buso moom day wax ne diggante jàpp ak julli ak nodd gi dañ koy xaymaa 12 ñoom ba 8 minutes 8 ba 10 am na ñu def 9 ñi 10 ñi 15 am na fa ñu dem ba 15
ci xayma yi kon ñoom dañuy saxal ne jàpp am na jàpp dafa nii daa am lu xew daa ñu génn bëgg a dajji ne jàpp saxul ci sunna jàpp bi daala loolu nag lu mat a raddu la moom jàpp bi daala ñoom li ñu digal mooy borom bi dane wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytul min alxaytil aswad ñu ne ñoom li ñu ko bëggee firee mooy rek dañuy lekk di naan ba suba daal commencé dugg ba ñu war a julli ji rek ñu doo ko bàyyi ñoom ñu ne jàpp bi ñu bëgg a gëm loolu da ko def ci ay fooyee ki tasaare loolu biddaa la gis naa ko bëri ci démb daa mel ni bëri ci démb waaye loolu xadis bi mën na koo dajji loolu ba raddu ko ndax xadisu Sayd ibn Saabit bi moom daa wax ne diggante bi yonent bi paree ak fi mu demee ñu noddu nee na 50 aaya la juróom fukki aaya nag ñu ko suñu mbàkk bu sa xëymaa doy na wala boog man doy na ma bokk na ci yi nga xam ne dañu ko sunnaan ci koor muy téye saw làmmiñ ci mbooleem wax joo xam ne dëgg la sax wax ji du wax joo am bàkkaar waaye wax joo xam ne ñaaw na daal ñaaw na bu dee wax joo am bàkkaar moom dañ ko aaye moom dafa xaraam li ñuy bañ kay mooy wax joo xam ne du am bàkkaar waaye ñaaw na yonent bi nee na man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba ku mënta bàyyi wax ju ñaaw ak def lu ñaaw yàlla amul soxla ci ngay bàyyi lekk ak naan yàlla xiifloowu ñu rek ngir xiifloowu ñu waaye dañoo def ngir li ma waxoon ci kanam mooy sellal ñu entraîné nañu waaw bu ñu waree ñu mën a kii loolu lépp Cheikhul Xadim tënk na ko ci Masaalikul Jinaan summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarib fa rubba saa'imin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa fa sawmu an yasuuma kullu udwi min kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an annadari lilxaraami walmashyi walsamci maa alkalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima sëriñ bi nee na koor tënkuwul ci bàyyi lekk ak bàyyi naan képp loolu rek du woor nee na amaana ko woor ak nit ñi di woor ëllëg yomal xiyaam du ci am daray tiyaaba lu dul ab xiif la ci jëlee ab xiif lañ ci Yàlla musal nee na woor mooy cër yëpp dañuy woor cër yëpp ay woor ci lépp lu la mën a indil njuumte kon téyel sa bët yi ci lu xaraam téye sa tànk yi ci lu xaraam téye sa nopp yi ci lu xaraam téye sa làmmiñ yi ci lu xaraam nee na ba ci sax xalaat lu xaraam moom waru gaa yàlla yi mag yi la xalaat lu xaraam xalaat lu xaraam sax dafa ëpp a def ci koor comme ni ko sëriñ bi jàngalee ba nga xam nga nit ki woor nga dëgg-dëgg woor kon dañuy gaawantu dem ci muftiraatu sawmi wa mubtilaatu yi nga xam ne day yàq koor bu ko defee ñu tënk li ci des yi yàq koor yu baree bari la waaye mën nañ cee jàpp lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor ku lekk wala nga naan ci bëccëgu weeru koor sa koor yàqu na sëy jotee day yàqu koor ku génne maniyu wala mu génne masiyu ndox la ñuy génne ci doomu aadama su ma séeree li ko génne nag bu fekkee ak xool xam naa ak sàggan lay doon lool woor nekk fi di xool ba yëg lu génn ci yow wala di xalaat ba yëg lu génn ci yow loolu dafay yàq koor waaye nag bu dee dafa génn noonu te xool jigéen wala xool jigéen ji xool góor sababu ko wala xalaat sababu ko waa loolu du yàq koor wala mu bànneex génne ko waaye bànneex ba ko génne du bànneex ba ko baaxoo génne loolu yu du yàq koor ku amoonu taab wala góom di ko wokku far mën yu génn ci moom mën nañ ne loolu bànneex moo ko génne waaye ndax bànneex boobu moo ko baaxoo génne ñu ne déedéet ne ko loolu du yàq koor du waral sangu farata it boole ci li ko yàq mooy comme jonjoo aw yaram ak jigéen wala di ko xool wala di ko xalaat yu mel noonu nga xam ne kon bànneex bu ko baaxoo génnee la ku tay wàccu koo xam ne moo ko tay moom moo looju moom moo tay wàccu bu wàccoo kooram tamit yàqu na
waaye su ko ak wàccu notee rek mu jëkk rek wàccu te tëyu ko te dara delluwul boole ci boobaa kooram yàquwul waaye même su ko tëyul te dara dellu it kooram yàqu na kon wàccu moom li tax koor gi bañ a yàqu mooy nga wàccu tëyoo ko te dara delluwul waaye boo ko tayee te dara delluwul yàqu na boo ko tëyul te dara dellu it yàqu na bokk na ci li yàqu koor muy liquide mooy lu def comme saaru ndox lu ne liquide lu mel ne soow liquide la ndox liquide la ay lem ak yooyu liquide lañ liquide saabu eggee ci ak put moom mooy fii saabu fi liquide excès rek koor googu yàqu na bu fekkee nag lu nekkul liquide mooy loo xam ne jaamit la lu dëgër lu mel ne ab dërëm wala aw xeer wala yu mel noonu yooyu moom balaa mën a yàq sa koor daa egsi ca mbàq ga kon moom bu ñëwoon ci put loolu du yàq koor kon faaw mu egg ca mbàq ga nga yëg ne jaroo mën a put gi jàll na mu doog ko mën a yàq te it faaw mu jaaree ci benn buntu te muy gémmiñ kon aw xeer bu jaaroon ci nopp ba nga yëg ne dem na loolu du yàq koor gi moom benn buntu rek la mën a jaar nga yàq sa koor te mooy gémmiñ bu doon liquide nag moom bu egsee ci put gi day yàq koor bu fekkee ne waaw kon xanaa ñu tënk yi rek kon ñu tànn yenn yi rek bokk na ci yàqu koor tamit saxaaru cuuraay bàyyi xel bu baax a baax saxaaru cuuraay bu fekkee dafa egg ci ak bëri waaye sart bi nag mooy bu dee nit ki moo ko xeeñtu moo ko saraxandiku boo xam ne yaa ko xëcc daal bëgg koo xeeñtu ba mu dugg fii loolu day yàq koor moo cooloolu ñam jigéen ji togg cooloolu loolu li bàyyi ko cin li bu dee moom moo ko xëcc moo ko xeeñtu day yàq koor waaye mën ngaa tënk daal ne bépp saxaar bu dul yooyu ñaar du yàq koor kon nga saxaaru matt këriñ yooyu yëpp du yàq koor kon ñaar yi rek moo koy yàq ñu saxaaru cuuraay ak saxaaru cin yi nga xam ne mooy tege ci koor gu yàqu ñu tënk ko juróom-benni mbir la am na kook daa war a fay kafaara am na kook daa war a fay dongu am na lu ñu tuddee imsaak mooy bis boobu baaxul waaye da koy jàpp du lekk du naan am na lele koo xam ne daa war di joxe muddu am na toftale gi ni mu tegalee woon dafay dagg ak koo xam ne imaam da ko war a yar yooyu yëpp du fi xaj waaye rek dañuy wax bokk na ci ñi nga xam ne fay ak kafaara da leen di war ak ñi nga xam ne fay dong da leen di war bu defee ñu tënk ci loolu ñi fay ak kafaara di war jërul may lim benn waaye damay wax rek alqaidatul amma mooy képp koo xam ne da ngaa dog ci weeru koor te bi ngay dog si jubluwaayu dog mooy xotti waru may weer wi da ngaa jubloo xotti waru may weer wi waaye da ngay fay kafaara saa boo dogee te jubluwoo xotti waru may weer wi da ngay fay dong loolu mooy kii bu mag bi mën nga koo détaillé wax ne aji woor ji su wooroon ba digg bëccëgu weeru koor comme nii mu yëkkati yéene mooy yéene ji ma façon man ba may woor mu dem ba digg bëccëg nii mu daal ne bàyyi naa loolu lañ tuddee yëkkati yéene daal ne bàyyi naa ñu ne mu ne man bàyyi naa man wóorutuma te mu dëggu ci moom kooku dafa xotti na war may weer kooku day fay bis day kafaara bokk na ci yu koy waral mooy lekk wala naan te tay ko ndax yow yaa ko tay yaa lekk naan tay ko kon bàyyi da ngaa jubloo xotti war may weer wi kon da ngay fay daal di kafaara yi nga xam ne fay doo ko doo am kafaara mooy nga lekk te tayoo ko mooy juubu lekk te tayoo ko wala ngant lu la dal feebar ngant li jigéen am kooku tayu ko waaye day fay bis xam naa waxtaan wi des na lu bare bari waaye waxtu wi moo ñu ko dul may dañuy tënk foofu rek dama doon yaakaar sax ne ñaari waxtu la ma waaju ñaari waxtu waaye ñoo ngi jéggul bu baax ci ñàkk gee mat ak ñàkk gee leer ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci wax rek
mu jëfloo ñu ko te fay ñun ñëpp ñu bokk ko suñuy ñëw fii dañuy am mbégte mu rëy a rëy ndax jëmm yu baax lañ ciy fekk ñu bëgg lu baax ñu bëgg diine lépp jaare ko ci Oustaz Mourtada Diagne rek ndax suñu ñëw ci moom lay jaare ngir mooy suñu wëllëre nit ku baax moom it ku mën a yaatal wax lii ñuy deflu ñoom ñi fi nekk ñëpp mën nañ ko waaye dañoo bëgg a yaatal rek moo tax ñu koy defloo ñu ngi sant bu baax Oustaz yow it ci taxawaay yi di leen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Oustaz Abdou Karim ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne jàpp naa ne jotaay bi yëpp macha allah dégg nañ kontaan nañu ci kàddu yi ñu fi dégg. waxoon naa ci njëlbeen ne suñu ko dégloo may ko nopp danañ fi jëlee loo xam ne incha allahu taala dañuy jëriñ te faalan loolu am na ñëpp ñi nga xamante ni jotaay bi te nekk di woor jëlee nañ fi ay bind yoo xam ne bind yu am solo luy jëm ci wàllu koor kooku ci pratiquer incha allahu taala li ñu digle ci koor di nga ko am bu neexee yàlla azza wa jalla kon oustaz ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci baxs bu am solo bi ku ne xam na ne jox nga ko yitee ku ne xam na ne sonn nga ci ndax man mii dend ak yow gis li nga yor xam naa ne waxtaanu ñaari waxtu la wala sax ëpp na ñaari waxtu kon daanaka xaajum li mu bindoon sax waxu ko kon li ñu doon séntu ci moom ba tax ñu jox ko tam bi gis nañ ci sax lu koy son jort sa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla azza wa jalla mu yokk sa xam-xam guddal sa fan wéral sa yaram ba li nga yéey ne liggéeyal daawa islamiya nga liggéey ko ci na mu gën a rafete mbokk yi nañu góorgóorlu bu baax a baax ci weer wi nañu fas yéene bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee bu yàlla sunu borom di wax ne ayna saaimuun ñun ñëpp ñu mën a wax ne yàlla ñun ñoo ngi nii ku bokk koo xamante ni daawaloo sonn ci koor gi nag wala daawoo ko sellal wala da nga kaa def nu mu la neexee bu ëllëgee bu yàlla di woo ana woorkat yi muy baat bu am solo ayna saaimuun ana ñu doon woor ëllëg baat boobu faaw ñu dégg ko yomal xiyaam waaw ndax ku ko dégg da nga mën a wuyu wala déet loolu kenn koy laaj bi demee jël ci sa bopp góorgóorlu bu baax kon ko koor gi li ci yàlla digle yëpp nga di ci góorgóorlu dañ ci tere yëpp nga bàyyi ko mooy tax su ëllëgee bu yàlla ne ayna saaimuun ana ñu doon woor nga mën a wax ne yàlla maa ngi nii te su boobaa benn malaaka du la dàq ndax day xam ne bokk ñu ci doon woor loolu yàlla nañu ko defal yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu bokk ci ñi nga xamante dañuy wuyu wooti boobu wuyu ji borom subhaanahu wa taala mën a dugg ci aljanna yi nga xamante ni jaar ca bunt ba nga xamante ni moom la waajalal warkat yi muy rayaan moom ñi doon war képp ñoo wax mën a dugg kon yàlla na yàlla jàppale ñu ba ñu mën a jaar ca bunt boobu dugg ca bunt boobule dugg ci aljanna bu ko defee ñoo ngi sant nag kilifa fi teew boobu léegi wax dëgg yàlla njiital sëñ Afia Mbàkke mi macha allah ak kilifa yi nekk ci ginnaawam yëpp sëñ Njaay ñoom ñëpp macha allah ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi rafet na sëñ Fallou Diagne sëñ Matar mu ngi fi seen naak fi sànq rek xam naa daa mel daa jóg waaye seen naak fi sànq moom tamit yàlla yàlla dafa ko tawfeex gis nañ ko fi mboolem daal kilifa fi teew bu ñu limee dañuy juum waaye sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp lii nag jotaay bi tuyaaba rek la képp ku fi toog di déglu waxtaan bi ba kenn nga fiy jógee malaaka yi ñu ngi lay bindal tuyaaba loolu suñ bi jaar na lu nekk ndax ramadan njëkkante la kenn ku ne foo mën a nekk ba am fa tuyaaba rek boobu nga góorlu ci balaa weer wee jeex kon sant nañ mbokk yi bu baax a baax élèves yi jógee te mu jàmmaa ba ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax mudir yeeg azatis yeeg sëñ daara yeeg ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak sunu mbokk journalistes yi nga xam ne macha allah ñu ngi jël image yi di ko yóbbu fu sore ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Oustaz Mor Diagne moom kenn amul fayam kenn amul ndaxte wax dëgg yàlla léppam yitteem yëpp lii la waaw moom liggéey si mataar fësul yéene mu laal suuf kon moom tamit ñu ngi ko ñaan tawfeex yu bare te mu ànd ko ak ñi nga xamante ni ñoom nag liggéey bi rawatina al mudir directeur ki nga xam ne mooy Oustaz Mbuub nga xamante ni macha allah moom tamit noonu la mel ci liggéey bi yitteem ak xalaatam ak yëpp mooy fexe ba liggéey bi jëm ca kanam ak ñi ma ko àndal ñun ñëpp yàlla dafa leen tawfeex yu bare xam naa ngir bañ a guddal am na ñoo xam ne fii ñi bi daa sori xam naa kon dañuy tëj foofu rek Oustaz Diagne jox la kàddu gi bu def incha allah yoo koy nga àggali ci de salaamualeykum wa barakatuh. ok jërëjëf Oustaz Babacar Sarr macha allah ñu ko doon dirigé am na solo lool waaye jërëjëf Oustaz Bakary Diakhaté comme ni ko Babacar taxawee doon sëkk mu nekk boroomu xam-xam boo xam ne ñun ñi jaxasoo moom jonjoo ak moom xam nañ ne ku ko am la yàlla dafa ko tawfeex
domaine mu doon waxtaan tamit muy wàllum fiqh macha allah ku si géeju la lool ñun ñi yenn saa yi yàlla xam ñu am masala boo xam ne dañuy xaw a jafe lool dañ ci jokkoo ak moom bu ko defee mu génn ñu si kon macha allah yàlla dëgëral ko te kattanal ko famille bi mbokk rek doon na sëkk nit ndax am na xam-xam yoo xam ne wiraasa lay doon ndoon lay doon parce que su fa yemoon rek yaa mën na kaa defal tax mu am xam-xam waaye nag loolu doyut dafa dem gëstu ji jàng bokk ni ko Oustaz waxee daaw rek bokk na si université si Muntaxa bi ñi fi njëkk am licence moom mi si la bokk kon loolu donc tawfeex la barke la ndax loolu way la woo xam ne du fay ba ilal abat kon yàlla defal ko tawfeex waxtaan tamit gis ngeen ni mu jamte dañ ko keroog maag Cheikh Bousso mi rek ak Moustapha ñoo toog dama kaa woo téléphone ne ko jox naa la premier ajjuma bi mu daal di ree ma ne ko jox naa la premier ajjuma te confirmé ko neel waaw mu ne waaw jeex na noonu dong la ba démb laa koogal fàttali ko mu ne ma fàttali kon loolu ak yéen la te xam naa ne ñu bëri soxla nan man loolu xam naa si dara kon sax yàlla fay la yàlla kàtt na la ñu fi teew ñëpp tamit ne ko Oustaz Babacar waxee yàlla mbépp tawfeexi suñu borom lépp lu suñu borom wax ku fekkee jotaayu xam-xam ñu koy waxtaan si weeru koor atte yi yëpp yàlla nekk si yow ñu ngi leen sant baax di leen gërëm yéen waa kon bi amuñ seen fay seen aafiya yaag kilifa yi nga àndal yëpp ndax bu leen neexoon tamit ngeen toog seen i kër wax dëgg yàlla kon ñëw ñi ngeen ñëw fi Baye Bàcc Baye Ndiaye ñoom Baye Ñas yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ni ngeen taxawal liggéey bi jumaa ji ak koñ bi gis nañ ko bu baax yàlla xam ne ne bu suñu mataar ñëwaatoon jamono yéen moom duñ sens taxawaay ngeen gis nañ loolu baax a baax kon yéen fa ngeen teewal liggéey ba fu suñu mataar def foofu ngeen nekk di ko téye lu ko raw sax ngeen moo ngeen koy defee kon yàlla kat na leen yàlla doon ab ànd nag noonu dong la ndax demal maa ngi ñëw na kon si jëf yi ñuy def yëpp daa bokk jëf yi nga xam day fekk si mataar fa mu nekk ndax jàkka ji dong doyoon na sëkk waaye ñu wëlbati ko waat di fi waxtaanu diine woowu nit di fa jàng diineem am na koo xam ne tey jii masala mi Oustaz Abdou Karim doon wax jëlee na si xam-xam ba jàng ko si barke boobu day fekk si maxtaar suñu tëdd ndax loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du samay wax kon yàlla dana leer doole ko tawfeex kon insha allah ajjuma bii di ñëw dana ànd ak beneen borom xam-xam bu am tur fii si dëkk bi ñu xam ko loolu Oustaz Abdou Lahad Niang di borom xam insha allah mooy ànd ak ñu waxtaan ajjuma bii di ñëw kon insha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yow nag ñëpp yàlla dafa leen tawfeex wassalaamu aleykum wa rahmatullah sant nañ tamit ñu doon camara ñëpp bàyyi wuñ kenn jërë ngeen jëf jasaakumullahu xayran